Histoire bi nag mu ngi dox ci diggante wujju pëccërgo ak ay wujj ñett ñi ñoo bokk jëkkër ñaar ñi ñoo bokk jëkkër waaye nag ñoom benn suur doxantu nañ ci àll bi di waxtaanu jigéen antur jigéen ak jigéen ñu ne kat ñoom comme que kër gi ñu dekk ñaari góor la rekk te yàlla barkeelal na kër gi ba mu am juróomi jigéen sama jëkkër am na ñetti jabar yéen seen jëkkër am ñaari jabar te ñu bokk ndey ak baay ñu fekk leen nag seen yaay bëgg leen lool la kon dañoo war a góorgóorlu ba duñu leen tàqale benn yoon ci noonu ñu àndaat beneen suur aw bi waxtaanaat ak ñoom ne leen la ma leen waxoon maa ngi ci ba léegi ñi kat dañu leen a fekk ci seen yaay maanaam ñu nag mag ak rakk yu jubboo kon nañu fexe ba ñun ci suñu biir buñ leen jaxase rawatina yow ak man ak yow encore ñuy noonu ay ñetti borom këram ñetti jabaram kon nañu góorgóorlu bu baax ba buñu leen tooñ ci benn côté waaw ñoom nag ñaare bi nee na ko dégg naa li nga wax ndax doom ak yaay dañoo jéggeñoo te jamono ji dafa toll foo xamante ni jabar yi ñooy jaxase kër yi maanaam jabar da ngay gis soxna soo xam ne dafay sëy ci biir kër yi jaxase kër gi ci noonu nag bu ñu waxtaanee ba noppi ñu dal di doxantuwaat ca marché ba ñëw fekk seen borom kër fi muy jaayee ñu waxtaan ak moom ba noppi seen borom kër kontaan ci ñoom ndax seen borom kër moom amut woon xel ñaar ci ñi ndax dinañu xuloo wala non ndax ñoom daf leen a tàkk ba ñuy nekk gone te ki nga xamante ni mooy aawam kat moom nekk na mag moom maanaam moo seexali ci kër gi yépp kon nag borom këram mu ngi leen di sant ci loolu di leen gërëm ba dagg koko may leen ñuy naan maanaam dagg na ko ni may leen ñu naan ci noonu nag ki nga xamante ni mooy ñetteel bi di ko tooñ naan ko na nga fexe kon nag na nga yem ci ñett buy tàkk ñaar ñu waxtaan noonu ba noppi kii di jëkkër ji nag nee na ko man sama xel dal na am naa xel mu dal fi mu toll nii li ma doon yaakaar rek sama aw bi kat xalaat bu rafet bii ak xalaat bi ngeen xam ne moom ngeen dajale ba xalaat ko xalaat bu rafet la man kon saa yu ma xëyee sama xel lay daal ci beneen suux ba nag muy jaay si waat encore ci beneen suux kii di ko nettali histoire yaayam nee na ko kat man sama yaay dañ koo génne kër gi te man awma lu ma fee école awma lu ma bu ma génnee istiraax maanaam bu génnee istiraax amut loo xamante ni moom la mën a jënd ci meex yi nga xam ne ñooy jaay foofu noonu dama bëggoon nga jàppale ma bu nekkee 100 francs sax ma yóbbaale ko école kii ne ko waa nit li ma histoire sa yaay nan la demee mu ne ko sama yaay kat sama papa daf ko takkal wujj maanaam nekkul sama papa sax moo takk wujj waaye sama rakku papa moo takk jabar kooku moo fexe ba jaxase sama yaay ak sama papa bi mu leen jaxasee nag sama yaay amoon ñaari doom muy man ak sama rakk ñu nekk ci kër gi di dund gu neex waaye ba sama wujju peccargo sama yaay bi ba mu ñëwee ba léegi kër gi amatul benn yoon jàmm sama yaay sàkku suux dañu koy merloo te sama papa yëgul gentul ndax sama yaay bëggul sama papa ak rakkam ñu am problème ci noonu nag ki nga xamante mooy borom këru ñii ci biir kër gi am na ci jàngat bu baax a baax bi ñëwaatee ci biir kër gi aaw bi ak Modou ak aaw Samba ñoom ñoo bokk di soq ci digg kër gi ki nga xamante mooy ñeereelu Samba itam moom moo nekk ci suuf di lay li nga xam ne moom la ñee di soq ci noonu ñu ngi waxtaanaat encore yow comme que Samba mooy sa borom kër te Samba am na ñaari jabar ñun ñetti am naa ñaari wujj maanaam Modou am na ñetti jabar waaye yow nag fexeel ba noo def ba ki nga xamante ni mooy sa wujj ngeen bañ a wujje nga def ko muy sa rakk moom mu def la muy sa mag explique ko ne ko loolu lépp nag ci ni muy doxee day yaatal la maanaam yaatal gi nag mooy day génn ci famille bi maanaam ñuy waxtaan buy xumtoo dara yaag sa borom kër bu fekkul ne yéen ngeen di dem ci guddi gi ngir tëddi waaw ci noonu nag aawoo Samba daal di ko wax ne ko man
duma am benn problème ak sama ñaar ñi nga xam ne ñoo nekk sunu kër waaye man li may xalaat ndax ñaareelu Modou bi kat moom dafa mel ni dafa dëgëru fit waaye nag loolu lépp lu mu mën def nañ ko bàyyi ci biir lu mu mën di def nañ ko bàyyi ci biir comme que premièrement waxtaanoon nañu ba noppi ci sunu biir pour bañ a tàqale ñaar ñi nga xamante ñoo bokk ndey ak baay te ñun nañ juróom ñii kenn bokk ci ak sa moroom ndey ak baay ci noonu nag Samba ànd ak ñaareel bi dem ci tool yi ñaareel bi nee na ko yow ak Modou dama gis ne yow da ngay liggéey boo sonn doo am dara te Modou moom day liggéey rekk di am Modou yaakaaroon ne Modou daf laa liggéey wala yaakaaroon ne Modou miraas bi ngeen waroon a miraas yaak sa papa moom yéen ak seen papa est-ce que Modou jëlul xaalis boobu jox la ci tuuti Samba nag nee na ko loolu du sa problème loolu sama problème la man ak Modou kon Samba def leen foofu benn jàngat bu baax Samba teel naa arrêté ki nga xamante ni mooy ñaareelam bi ndax xam na ñaareelam bi bu baax ndax yàgg na koy gis ci ay système yoo xamante ni mu ngi koy def ci biir kër gi maanaam am na système yoo xamante ni mu ngi koy gis ñaare bi di ko def ci kër gi ñaare bi ne ko man de damaa gis ne am nañu man ak yow ñaari doom te Samba am na njaboot am ñetti jabar Samba day liggéey rek yow nag maanaam Modou day liggéey rek waaye yow nag da ngay liggéey ba sonn te gisuma nga yor dara ci noonu ngoon jot Samba wax loolu Modou ñu dal di génn ne ko kaay doxantu ba ci ginnaaw kër ga ci noonu lañu ànd di doxantu ba ci ginnaaw kër gi toog noonu ci ginnaaw kër gi kii nga xamante ni nag mooy ñaareel bi moom mi jàppoon ne mën naa jaxase màgg ak rek moom mu ngi naan fi mu toll nii jaxase naa leen comme que ñoom ñu ngi xumtoo jaxase naa leen fi mu toll nii kon léegi rek maanaam ñu am problème ñu xaaj kër gi ñu nekk ci jàmm ma mën a wujjeek sama wujj wi ndax xaw ma nan laay wujjeek moom ak aawa Modou bi ci loolu lépp fii liñ ci mën a def ab jàngat mooy tey jii boo amee ñaari jabar wala ngeen nekk mag ak rak ci biir kër gi jéem leen a doxantu ba ci àll ba donte waxu ngeen dara sax mais saa yu leen chaque jour bu ñu leen gisee ngeen yéen ñaar ngeen di ànd nañu yaakaar ne yéen ñaar ñi kat kenn mëntu leen a tàqale te c'est vrai ñaari nit fu ñuy àndee kenn mënut leen a tàqale benn yoon ndax misaal boo jëlee wenn sayu bant bugg ko dàmmanoo du dàmm waaye bu ci xajeeku aw benn côté boo ci dàmm mu dal di dàmm kon nag góor ñi ñoom ñoo yor sëy yi ci biir kër gi mais du jigéen ñi góor maanaam mooy am part de responsabilité ci biir këram pour jigéen ñi ci biir kër gi bañ a am benn problème ci seen néegu sëy bañ di wujje walla sax bañ di saagawante buy indi xajoo ci biir kër gi ndax léegi bari na lool ci biir kër yi jëkkër xuloog jabar jee xuloog beneen jëkkëram encore ñu nekk ci biir kër gi juboowaat te juboo googu nekkul juboo goo xamante ni gu dégg la ba tax na dañuy fexe jaxase ñaar ñi nga xamante ni ñooy màgg ak rakk ci biir kër gi ba léegi may wax benn message di ko lancé ñi nga xamante ni ñoo yor ñaari jabar ba ñett ba ñeent tey jii boo nekkee ak sa jabar mu piyeese la wax la ne nangamkat xanaa moomoo ko ci biir kër gi bu ne ko maaku moom boo ko ne maaku moom encore dina yeewu dem attaqué jabari Modou wax ko ne kat yow lii sa jëkkër moomu ko sama jëkkër moo ko moom bu ko defee jabari Modou moom dina wax ak Modou ne ko xanaa du yaa moom lii ci biir kër gi mu ne ko waaw man maaxu moom bu boobaa dinañu attaqué waat jabari Samba te bu boobaa dina indi jaxase gu méttee métti ci biir kër gi kon yéen góor ñi nañu góorgóorluwaat bu baax ngir lan ngir téye soxna yi ngir lan ngir yéen sa kër yi nga xamante ni man Samba bokk naa ak Modou ndey ak baay wala bokk naa ak Modou baay am loo xamante ni ci biir kër gi la kenn mënu koo seddoo
man Samba bu ma wax ne maa ko moom Moodu yow buy wax ni yow yaa moom loolu ndax loolu mooy indi ak defar kon ñu xaaraat ñu ci yeneen épisode incha allah histoire bii la ñu bëgg a dindi ba maanaam wujje dañ ci biir kër yi bu leen histoire bi neexee partagé leen ko na ngeen j'aime commentaire lu ci deng nag ñu ngi leen koy jéglu bu baax a baax lu ci jub itam ci kattanu yàlla suñu borom la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu